la ma sa war a wax bari na waxoon naa leen ne Franc Ama daa gaaw a dóor Ama moyul ma ko boppay bëreeg moom Franc xaw ma anay loxo ay Franc démb waaye nee naa la buñ jàkkaarloo waatee billaay du mel na meloon bii du yooyu de bii njaago bi la waaw mais Ama pël bi la pël firdoog pël jéeri bokkul mais ñoom ñëpp paal pulaar lañ maa la wax lool tribune baa ngay yuuxu bay balla mbuuba ngoog borom ginnaaw raay mais lamb loo sañse nii ndeysaan fa mais li nga sañse dafa rafet benn mbërë ma ko jox ku ko xam ma jox la 100 000 wëpp ban mbërë ma ko jox la ko jox nga wàññi ko barke Alxuraan daka commande Europe daf ko commande jox ma ko xoolal kos nag boo ñëwee di laaj ñaata la ndekete doo nit waaw kos ndekete prix ba day nekk sa poos non prix ba dafay nekk tubaab du moromu naar Mbadou bi mais nag bi may takk caravane gi am naa problème waaw damaa gëj a sol kos cravate dafa yomb dafay man xam ma ko booy bi waaye ma tax xale yi boo ñu bàyyi leen nag téléphone yi bàyyi bala damay takk caravane ba si yàgg ma réer sama doom bi na ma papa aal ma téléphone bi ma aal ko téléphone bi mu téléchargé waaw waa ji ñëw mu ne ko fët booy bi ne ko fët jox ma ma ne ko pom du neew téléphone yi léegi mais mbër mi ko defar daa waroon a defar takk caravane gi dugal ko mais réseaux sociaux mën na lu ne waaye yow li mu defar bari na xam nga loolu xale bi am na lu mu ci jànge waaw man it am naa lu ma jàng si xale bi ndax dem naa ba nungu téléphone bi si xale bi dañ cee war a jàng lu rafet ndeysaan Modou Mbaye ngoog soxoro Mbaye nga sant sañse bi rafet na trop si mbayen bi laay macha allah si mbayen bi laay rey Modou Mbaye am na sama koñ ñoo xam ne dañ lay bëgg maa ngi leen di bëggee ñoom leen maa ngi leen di kontaane ñoom ñëpp baaxul waa ko ñu lambaloog maa ngi leen di siyaare maa ngi leen di bëggee di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm ay yaay faal ay baay faal Modou Mbaye dama neex parce que daa mën a sañ maa ngi si ginnaawam bëggee naa ko bu baax a baax coro yaa ko dégg waaw soxna Coro bëggee naa ko waaw coro yaa dégg loolu ndeysaan Modou Anta tey du yomb de ay waay Samba jëlal man ndaama la hop Modou Anta ginnaaw gaa ngi toj fils de BM la. ay fils de BM mi mooy bëre social. oto bi temps yi daa changé moteur bi de ah oui. BM mi defaraat na déranger ak Gunaas magu kaw baaba bi. waaw ayca kii ngi noonu. déranger ngoog bàyyi naara ngoog lamb la ko nga nii borom Côte d'Ivoire. maa la wax loolu temps yi nag Gaston production daa tax ay gars yi ndaanaan waaw ay naar walaay ndeysaan. naar meer TikTok ñun ñooy lamb. lu mu waxul si TikTok bi ñun ñooy lamb. boo ko toppee xam lamb ñun ñooy lamb. non fii lay xorom xoyome bu woon ñoo koy feeñal avec Gaston wax la production. fii lay xoyom xoyome structure bu mag bi. xaw ma lu leen Gaston def de mais média bi moom defu leen barke alxuraanu karim. xaw ma lu leen tee ñu bëgg Gaston de mais chaque jour ñu seetaan Gaston incha allah rabbi. yàlla na ko yàlla yërëm danañ gis lu doy war ci Gaston production. maa la wax loolu danañ xam ne indi nay xale yu wow koŋ yu sawar. tey def effet yi wat tey naar mais sa sanca bi tey. non yow yaa ma jàngal lii Côte d'Ivoire yëpp di sow. xam nga man damay àndal ay géwëli ndaanaan waaw. waaw géwël ndaanaan dégg naa ay géwël booy bokk ak ñoom Potundaa sax bu yàggee nga ndaanaan. waaw waaw. géwël maanaam géwël amul déranger waaw. mais am na sañ-sañ da ngaa takk wàcc de. da ko wàcc loolu wax la après day jàll ndax combat baay waaj a ñëw arbitre baa ngay wax la ñuy mën ak la ñuy bàyyi ndeysaan waaw déranger bu Gunaas déranger ak Gunaas a jàkkaarloog ñun déranger mooy njool mi tent bopp bi boo may xool di ma saf ay kii Big Diop moog Big Diop benn lañ ndeysaan déranger yëkkati na benn tànk ba Gunaas arrière na mais du sa mujj Gunaas yaa ngi bëreeg mbër mu garaaw Gunaas mais Gunaas tànk yi rafet na. mooy Gunaas mi nag magu kaw baaba la de. maa la wax loo wax naa leen ko. parce que kaw baaba ko andi. nee naa ko ku ko laal kaw baaba. déranger nag jéem kay rek ko andi ak booy kay. mais nag sañ-sañ lay bëree booy Gunaas defal ndànk Gunaas a ngay toog aj bët ya di aj kaalaaj bi Gunaas sa lem loos wi loolu bëreewul fii waaw concentré wul Gunaas waaw Gunaas nag boo ko waxee sa xel dem Géejawaay waaw Gunaas a sol nga mooy ndaamali ndeysaan Gunaas ay ndaamali déranger nag mooy na mel ne comme Big Diop déranger moo tent bopp bi os ñuul njool loxo yi jot mais xamaguma lu muy saf déranger nag bëggul ko déranger mais Gunaas nee na ko damay jàll mais Gunaas taxawal lewtoo ndeysaan Gunaas fermé na gàrram Gunaas tëggal na boppam Gunaas déranger ñu won ginnaaw mais ki déranger nag war ngaa sànni coup ndax relance bi nga yor nii ak ndaamali nii muy oyofe nii waroo ko may nag mais xam naa nag déranger da koo xamagul ndax mbër boo xamagul qualité yi jarul nga koy teel a soññ waaw booy ba yooru na bëre ba lay bëgg mais déranger fiñ la Gunaas fiñ la jàpp baaxul
Gunaas moytul placage bi Gunaas moytul placage bi Gunaas moytul placage bi bu sew bu sew bu sew bu sew Gunaas dootoo ko defati waaw teel a la jàpp boo jàppul dootoo ko defati Gunaas mais nag Gunaas mbërëkat la mais tey am nga mbërëkat jàppoo boo jàppul bu la fàqee sama xel dem na rënkum Gunaas ni nga taxawee baaxul say tànk yi daa tolloo moytul booy bi da lay dàq ak placage mi ngi togg baax na ay waay Samba placage dafiy xeeñ de maa la wax lii kii placage lay jeexe njool mi am na fi épercule mais jaru ko waaw si faar yi parce que moom loxom bii muy raay amul njariñ waaw loxo bii mu téye mu dóor ko épercule si faar yi mu siggi ay waay Samba gën na koo jàpp day jóg ay waay sama xel dem na si day jóg sama xel dem na si day jóg booy bi ay waay daa essayé loolu essayé la booy da yow ka Gunaas da ngay ñàkk Gunaas a ngoog waaye daa mën a bëre Gunaas daa mën a bëre laal na ko benn épercule pour mu génne ndegeñ bi ay waay Samba ma ne ko ay waay Samba déranger Gunaas a nga ràcc waaw waaw mais déranger nag sa nga jàpp rek taxaw luy baaxul si mbër boo jàppee sa ngemb jàpp da ngay liggéey mais bu sew bii ngay encaissé bëgguma ko gisoo boo fi yàggee xam-xam day daal di feeñ waaw waaw tanteel da lay teg 16 maa la wax loolu kii caxabalu ginnaaw sa kaw la xam mais lii placage si dàq ndaysaan Gunaas daal jàmbaar la ay waay Gunaas loolu du yoon Gunaas loolu du yoon wop pop waxoon naa la ko xoolal xale ya xoolal ma xale ya mu daan ta wop pop ay waay Samba jëlal loolu ay waay Samba jëlal lii xale yaa ngoog waxoon naa la ko déranger la day dem xoolal xale yi yëpp moom lañ topp moytul ma déranger mi xale yoo ko yónni yàkkamti ko xale baa ngoog jëlal loolu kaw stade baa ngoog baax na waxoon naa la daa oos de waxoon naa la mbër mën na koo ëpp waaye doo ko ëpp doole déranger mi ku bañ mu déranger la bul bëreeg moom ma ne ko déranger ku bañ mu déranger la bul bëreeg moom. dëgg la de mais déranger li mu def nii lan la. lii da koo gën a oos. da koo gën a oos jàpp te booy bi. booy bee bërekat la. daan na ko jël bu rëy. mbër daan na ko féete biir mu daan la. daan na ko jël bu rëy. ba mu xoolee bind bi. waaw la war a xam ne kii duuma kii ku may féete biir. ndeysaan wallaay mais déranger boo xoolee doo bi. aw ma seen fay supporter Gueule Tapée bilaay aw ma seen fay sa ju teg jeexal laa indi victoire bi Baba Diaw laa ko may ak Diène Kaïré bilaay Baba Diaw ak Diène Kaïré laa may victoire ñoo ko préparé ndoo lépp ba fii ba di koy ñaanal beneen combat yàlla may ko ndam bi mooy sama deuxième combat. deuxième victoire confirmation bi ma xam. fi ma jëm xam nañ ko billaay xam nañ ko. man bëru dëkk laa. billaay. kii mënu dëkk la. fi ma jëm xam nga ko. fi ma jëm xam nga ko. xam nga ko de. ñoom Pérez. bëgg a waxal. ñoom Pérez laa la wax ñoom Diop 2 ñoom Diouf Diop. ñoom ñoom dañ ma xaar. ñoom Siteu bu Ngor ñoom ñoom dañ ma xaar. billaay wallaay. déranger ma Talfa 5 combats la am na ñëw ñu bëre. bul tudd. gay na ber la faral. maa déggoo li ma la wax. maa ngi gën a fanaan woon nag bàyyiwuma kenn. kii maragul man bàyyiwuma kenn kii daa doog a door. bilaay. waaw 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 maa ngi sant supporter aw ma seen fay lépp supporter yi la victoire bi Baba Diaw ak Diène Kaïré laa ko may ndax maam Diène Kaïré ñoo préparé ndoo combat bi dimanche bi yàlla def